doo nga sa yére di wadd nii. man mënuma woor xëy ba mu àll kese ñu bëgg ma woor. da ngay mun rek nga góorgóorlu nga woor du dëgg. Ada. waaw yaay. da nga doxantu ji woon. waaw maa ngi koy doon naka koor gi. sant rek. ma sax wala maa ngi waxante sama doom jigéen ji réew mi di wadd rek ndax koor gu metti ah. yàlla baax na. koor gi daal metti na. seen papa moom fan yëpp neen dafa feebar. bu ma waxee rek mun ma dafa feebar te moom boolu ceeb boo ko jox mu lekk ba mu set ah. jëwuma ko de waaye feebaram bi jaaxal nañu de. dama feebar ci boolu ceeb boo ko tegalee mu lekk ba mu jeex tàkk ah loolu lan ngeen si gis. ah man de wax dëgg yàlla yaay ñetti fan yëpp maa ngi seet. wax feebar te wax dëgg yàlla loo ko jox. mu lekk dafay lekk. nit ñi nii di wax gis nga bu ñu fekkee fii day gën a deedeelu suñu kaw moom loolu mos nit ki jaar ñu ngi wax waaye bis bu ñu fi ci wax géej day gën a deedeelu fii. xanaa moom feebaram koor lay lañ moom même daaw koor gi doon daaw. mu ngoog bu koor gi ñëwee mu ma dafa feebar pourtant man mii dama am tension estomac mais terewul damay gëm na di woo yéen ñi ay xale yu tuuti ngeen terewul yéen a ngi waaye bu koor gi ñëwee may jàmbat ay feebar mi ngi ñëw xaar ñu bàyyi ko bala mu ñu fiy fekk. Ndiaye waaw génn si nga naka yaram wi. sonn rek. Ndiaye yow de si feebar man jaaxal na. waaye sant yàlla rek. Ndiaye daal yow koor gi day ñëw rek nga feebar ba koor gi jeex nga ni ñokket jóg. ñàkk wér rek ndax sànq dem naa ci docteur Sané. wax na ma ne ma defal na ma kii consultation ba nee na ma comme ñetti fan la amagum ci koor gi. dama war a dem consultation France. waaw. 27 jours laa fa war a def te xam nga ni kooku du ànd ak koor ndax nee na ma du ànd ak koor consultation yi France laa ko war a def. 27 jours. waaw yow koor gi amagum 3 jours kese. ah mënuma ko de moo waaye Ndiaye xanaa koor gi na too ko woor. ah nee na ma daal damay defi consultation ca France laa dem 27 jours. Cimber. Tal Fall. ay jéem a sonal. waaw mbaa ma ngi lekk. bañ a lekk. ah. sama Ndiaye de yow chaque weeru koor ma dafa feebar. nga ni ma la. ci boobu ndogu li tegoo da koy lekk ba mu jeex. ah. ah. man de lii sëñ jaaxal. Fall. xamante ne jub. ah comme nga xamante ne waxtaan na la moom bon. waaw dégg nga suturaal. foog nga doon xamante gi da tekkee démb de fekk nga ma ci docteur Sané nee na ma damay dem consultation la fële France. ah bi nga daggee bil tee ñëw foofu docteur nee na dara jotale yaa ngi sant. soxna si xam nañ dama feebar. koor gi de 3 jours la amagum. mënuma woo nee na bindal nañ koy dafa war dem France ci 27 jours. wallaahi du jaaxaan moom la ma Sané wax. nga ni la ma war la. a toog. kooku kay mooy du war weeru koor gi yëpp. waaye ba jaaxal na quoi waaye mën na waat ba koo ñëwee rek te ñetti fan yëpp day war dafa feebar loo teg mu lekk soo tët mu xaar rek xaw ma nan laa war def ba xam paa bi feebar wala feebar xaw ma nan laa war def ba xool xam ne fa feebar wala ndax man moom mënul nekk sax boo ba kóor ñëwee rek. Dia, Lil. Kobe. waaw war Naka la? sant Encore. alhamdulilah macha allah. Bon, yaa ngi toog de. waaw gis nga de toog bi Naka la? jeex mais li ma xool mu bëgg. baag bi xam nga rek bu kóor ñëwee day am benn affaire bu tey ñu bàyyi moom. Kenn sa pa. waaw xoolal yow yaa ngi mën a dimbale quoi. donc teg benn damay xool ba xam pas fu wóor wala maanaam dama feebar wala feebar yaa ngi mën a xam quoi. Non, comprendre naa. waaw très bien. Parce que temps yi rek am naa benn cas bu demee. Jeex na. wuy ma fu ma jaaree kooku rek laay jaaree sa pa. Parce que lii nii mooy loolu. Xam nga soo yilifee nit yow tamit da nga war a wone bon exemple. mais amul benn problème. oui ma copain bàyyi naa ko. wuy ma damay ñëw sa gàlle. waaw. naa ñëw sa gàlle am lu ma waxal ci faar. te leer na ma ni loolu dana marché. mais bàyyi naa sa loxo de. lu leer laa lay wax. dimbale ma si xoolal pas bu koor ñëwee rek am lu mu ci teg. xam na laa bëgg. ñetti fan yëpp day wax feebar te lu ma jaaxal mooy lu ñu teg bàyyi bi lekk. wuy ma garaaw noonu li ñu mel xam la laa bëgg yow su ma ñëwee melal ni xamoon jeex yow bàyyi lépp sama loxo. Moom bàyyi naa daa sa loxo. daa gis réaction paa bi. amul benn problème. Ok, merci ñoo waay. fara ah jaajëf. sama Ndiaye de mi ngi nii bu xëyee ni ma dafa feebar
bu ngoon jotee bu ma ko tegalee boolu ndogu bi xale yaay duñ si sax jot. nga di ma lan ay sëñ bi teg maa dimbale dama mën ah woon man de jaaxle naa sama sama nijaay papa ji. mi moo ko lekk sama koor nijaay man mi ngi sa soxla. man mi ngi sa soxla dama sa njaboot gi ñuy woor. sëñ Seck teg maa dimbale dama mën woon rek dama mën woon rek faaw ma defi consultation ay jëw yow sañ sekk yow xam nga loo xamal sama nijaay ji waaye waxagoo ma. dama ni la ñoo ànd ci docteur bi mu dagg bilte yi ñëw docteur bi wan li ka sa yaram man nga koor si jàmm mu ne ma nan laay def ak waa kër ga. sa wax jaa ngi bëgg a bare xam na laa bëgg a xam mooy nga jóg waaye nag dinaa la wax dëgg la. xoolal Gëm naa dama ne bëgg dinaa nga la jóg ci kaw kër gi kat sama kër la jógal ci kaw naa ne sa kër la. sëñ Seck dama sañ bëgg nga sekk jóg ci dafa kaw ma nga bii génn mooy si ñaari yoon boo ñëwee këram mu dàq la. jógal nga génn sama kër ngir yàlla génnal bàyyi ka këram. yow bari nga problème de xanaa du man maa moom kër gi ah man maa moom sama santé li fi sañ sekk wax du tax mu ko ma teggi sama tànk koor gi wala sama njoñu ganaar yi dootoo ko lekk. da nga fa nga feebar rek ndax koor gi dina leer. asalaamaaleykum. salaam. ngeen def. jàmm rek. na si jàmm. jàmm rek. alhamdulilah. bisimilah sëñ bi. ngeen def it. exil exil. naka koor gi. jàmm rek. waa sonn lu leen. ah koor gi moom mu nga tëdd de moom. dafa xaw tawat daal. ah dafa sibiru. waaw. ah masa waay bisimilah egg suuf. aw ma toogaay nii dama war a dem. fii la góor gi ndaw dëkk. waaw fii la dëkk. ana mu mën naa ko gis. merci. ah moom. Ndiaye. góor gi ndaw si ginnaaw la dëkk góor gi Fall moo ah waaw Fall Fall. ñun ñooy association ndimbal njaboot bu nekk bi fii léegi dañoo amoon ay ravitaillement yi ñu waroon a joxe am nga fa sax saaku ceeb ak benn bidon diwlin ceeb waaw moom nag li ñu ciblé woon si gars yi quoi léegi moom sax may niñ ko benn nag ak benn xar waaw. lu xam. Ndiaye. lu bëgg neexu. ma ne la ñu ñooy association ñu mel njaboot ñu ñoo nekk fii si gox di jàppale ñu mel ni yéen léegi am nga fa saaku ceeb benn bidon diwlin may ni la fa nag ak benn xar man nii waaw du yaay góor ci Fall. yow jamal moom si koor la nekk wala may ko ndox mu naan yow duñu woor yow yaa wooru damaa woor na yow fii nga dëgg feebar 5 minutes nga si am pour ñu dem ñu jëli ko. waa sëñ bi nga baal ma dugg ma la mais dafa am lu mu déggoon ñun ñooñu dañuy buuxante te kii amoo doole bu non buuxante instant yooyu instant bii dafa saturé moom si yéexee rek moom est-ce que yow da nga feebar sax. est-ce que daaw la ilaha waaye ban feebar man moo ma jot Ndiaye fii danga fi xëy da nga feebar da nga xëy dëgg tëdd feebar. dërëm jotuma yow sa suba maam yaa yow fii la sekk jóge léegi du ma sa morom di wax ak yow ngay bëgg a rey sa bopp. ci biti bu ma ñàkk gëm yàlla ba dee. Adama man du ma sa morom Adama du ma sa morom dërëm jotuma bu ma jox loxo soxla ma sa loxo papa déglu rek jërëjëf yàlla sa waay jógoo ñu dem sëñ bi waaw jógoo ñu dem daan jóg papa taxawal bu dee da nga woor wala da nga feebar tey sa yére sal ma xam. ndok fu mu yem neex dëgg la Adama dërëm jotuma mani dañ koy jëli papa nag yëpp tey nga kii nii du dara sama xarit la maa nga woo ci mbedd mi wax li nga nekk ci kër gi ndax ma xam waaye du dëgg damay jëli sama nag ak sama ceeb ak sama dawlin papa loolu dara amul dana loolu nax rek kii maa nga woo fu mu teg benn dil xool ba yow da nga feebar wala feebaroo te xam naa nag feebaroo koor gi rek ngay daw papa li la nga fi jar papa tey nga xool si ñun papa xool si mbedd mi sa gerte kàcc tey dara gi sa kàcc tey gi dara du ko dindi. góor yaa ñàkk a jom. góor ba sa doom dem si mbedd di waxtaan ak ay nit rien que pour ñu xam lan moo la dal yow ku ñàkk fayda ba yow sa doom ji jëlu la. Aliou jërëjëf. ah ñoo faat jërëjëf ñoo faat. jërëjëf ayca